xale la bind na ma tey ne ma dindi sa photo ma ne ko guddi laa koy dindi mu message ma waxtaan ak man expérience lay demee yow xanaa xamoo samay koy tey jii boo ko téye woon ba jaay ko sa papa jurutul muy nekk Europe man ngaa ñibbi ndax tekki nga sama koy ay milliards lay jar sama koy moo gën a seer jamaa jamono jii ñu toll nii Sénégal koyu Adamo moo gën a seer jamaa boo téye woon samay koy amee seen famille dinañ toog koy yi mën sama koy yi mën na leen a yor 2 ans dégg nga 10 ans du ngeen liggéey te da ngeen di tekki yéen kay seen dund assuré na man nga ci am Ferrari sama koy bi mën ngeen ci am Ferrari non yow xaaral ma woo sa ndey may leen ma rek cas par cas allo. allo. nu mu demee yow yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm ba. léegi expliqué yow démb lan moo tax nga yab ma yab goo xam ne da ngay ñëw ñu yónnee la ah nga naan da ngay jéem a pièce di am samay koy. déedéet. nu mu demee na nga expliqué lu leer. waaw en fait kii am na benn xarit bu góor Disco la tudd woon. waaw. léegi Disco nee na. yokkal sa baat. léegi daf maa yónnee message. waaw. mu ne demal piéger Disco ma ne ko déedéet demal piéger Adamo. moom moo la yónnee pour nga am samay koy. déedéet. lan la wax. en fait dafa xam ne dafa ne ah. demal nga laaj ko ay koyam la wax waxal lim la wax. waaw nee na demal piéger Adamo mu doxal la. nga laaj ko ay koyam. loolu la wax de mu ne ko déedéet. léegi yow nga ñëw ci man di waxtaan ak man lu tax ngay jël samay audio di ko transféré. déedéet damaa ne seen Adamo dafa baax dafa gis may waxtaan ak yow loolu après la de léegi mu ne yow da ngay wax Adamo ma ne ko déedéet dama koy wax parce que yow dafa am benn nit muy kii mu naan Adamo la ma dem ba ci yow mu ne Adamo xoolal am na benn nit bu dee kii. léegi yow xam nga ci kan lan la yónnee. ban. man kenn ñemewu ma nga may jéem a bind naan ñu lay yónnee naan la demal nga pièce Adamo mu jox ko ay koyam. déedéet loolu après la après dama ko ne déedéet man xamuma Adamo parce que Adamo man dama laa ko xam man piège ma dara mu ne am na benn ñaari jigéen nee na dina yónnee ñaari jigéen man yaa xam man bàyyi ma parce que man xamuma Adamo da nekk nag taluma ci piège nit ñi mu ne waa baax na bloqué naa ko sax. bu ëllëgee bu la waxee waxu Adamo pièce bu ci dugg xam nga Adamo li muy def. waaw man xamuma la démb laa. waaw beneen yoon laa ku la tuddal Adamo da ngay boole kenn ndeyam ci saasi. bloqué naa ko loolu laa la wax screen naa ko te démb yónni naa la screen yi moom laa la wax. meroon naa de mais dama ne xale nga quoi xale nga moo tax. ah. meroon naa waaye comme que yow xale nga ma ne naa la baal. waa Adamo man piège ma la démb waxuma lu aay moom laa la wax nee naa ko bloqué naa ko. ah. waa bloqué naa ko te nee na Disco la tudd. te nee na dina yónni ñaari jigéen. ok baax na léegi amul problème yow dinaa dindi sa photo léegi dégg nga. mais yow Adamo yow yaa gën a xam ne man aw ma kii vidéo yow xam nga ma yow. waaw baax na dinaa ko dindi. waa affaire bi leer na léegi leer na. leer na bul tiit. waa léegi c'est bon léegi bloqué naa ko ndekki. léegi c'est bon baa ma jàll ci yeneen kaay yi. d'accord. merci. bàyyi leen nag gel bu fi dox lu ba yónnee la ba nga naan da ngay jéem a dugg ci Adamo gel bu fi dox lu ba yónnee la nga naan lii dama lay lekk léegi nag gars yi nan dindi kii kaawu démb bi dama ko naroon a traité mais damaa nelaw kaawu démb bi moo nekk kaa bi nga xamante si nii moom mooy Aminata nag
dafa amoon ku mu dajel ci Facebook bi kooku dig ko ne ko da koy takk yaa ngi dégg da koy takk Aminata Sow mu ne da koy takk yaa ngi dégg léegi moom ko waxee damay takk mu yónnee ko ay ween yónnee ko ay data ak affaire yooyu yëpp yaa ngi dégg waa ji jël affaire yi nag daan koy tas après comprendre loolu indi coow lu rëy yaa ngi dégg léegi nag booy bi dëkk fële